jere jeuf señ cheikh ci porte bu am solo bobu dañuy ci santal bu baax señ Souleymane Badian ci waxtan am solo ñu leen tay di fukk fan ak juroom ñent ci sahur ramadan ci tepp am solo xamna dañuy jukk ci yeen laaj rek mu ne ki day laaj Mamadou Lamine Diop London mu ne day laaj ndax joxe say organe ki tawul ci faato fu ko l'islam gisee alhamdulillah manam laaj bi moy ndax domar ma julit bi sañna maye ay ciiram man na batli ne bu faato ay ciiram man nañ ko jël defal ko kenen kuy dundu te soxlo wala mu manki ciir boba lolu nak fiqh fuqahaawi dañu baaxo wute lol rawat na ci nawazili mas'ala yi nga xamne yu xewla yu jamono indi la am ci borom xam xam yi ñu gis ne loolu du dagan ndax domar ma ay ciiram momu ko ba diko maye yalla mi ko bind defal ko ciir yi mu ko defal nit ki amul sañ sañu di dindi ay ciiram yalla da ko samlo tanam mi dundu sax sañu la fat bakat tanam ko defé def na dabu mak l'islam dafa haramat lool kon ci dundam sañu la jël ben ciir ci mom diko maye kenn naka nonu bu faato ndax dama dama bu faato yi dafa am warma du tollu du niro jam amone ci bi muy dundu am nañu wax lool waye nak amna ci borom xam xam yi fuqaha yi yitté won nawazil yi ñu wax né loolu lu dagan la té dagan gi waxuñ ko rek waye dañ ko wutal déllu way té moy li gëna lér moy li gëna wër ndax ku ne xamna né jigéen bi soow mi ni nampal doomam lu ko yalla bindal la lu yalla def ci mom la dulum wuti fenn dulum defal bop nit té sañ na nampalé ampal doomu kanen majjanam du ta fayé ko dara da koy mayé nun waye sañ na sax fay ñu fay ko ngir mu nampal kanen kon amna sañ tañu ay ciiram manam ci loolu lañ sukkandiko ba daganal lu melni mayé dret naka nonu mayé ciir nit ki bi muy dundu ciir bo xamné man na dañ ci mom té du jël bakkanam du ko yobé lor ju met mu jël ko may ko kenen ñu ne loolu dagan na it bu faato mu batti ne nañ ko defal lool nañ jël ay ciiram yi nga xamne ñeneen ñuy dund soxlo won nañ ko ñu defal len ko té loolu nak day am ay charte day am ay charte yu tax muy dagan dañu wax na dafa am ci ciiru nit ciir yi nga xamne ak ndonu ci lay bayiko nga am day jeexatal ci walu askan ci jur ciir yi nga xamne moy tax nga mëna jur ciir yoy mom du dagan nga diko may kenn koko di jur askan wax nday nak deug deug ci sa askan yow la bok te budé ci sa askan la bokku wara don nan tan yow ci walu sey ak haramante wara am digënté mok sa njabot ak yeneen mbir yo xam dal day indi ay leunt ak njaas motax ñu ne bëpp ciir bo xamne mom day jeexatal ci walu askan kenn duko may lol ben ñaarël bi moy ki maye ciir faw mu don mukallaf nit ko xamne mag la ko xamne ku ragne ku ñor waye safihu bi wala ki xalam qawa defe wala ndaw li ragne gut wala mag mi xalam dem sañu ko kon ki moy def day fekk mi ngi and ak xalam ni nga and ak sagom def ko ci ciowre bopam sañ na maye ciiram mo xam bi mi faatu bi mi dundu wala mu batale bu faato ñu jël ciiram yoy defal ko kenen kuy dundu ko ko soxlo banen charte bi ñu moy ñettal bi mo ci def kamuy may ciiram na doon ko xamne ku sharia ñongal deretam la ku sharia bay ñu xamne sharia dafa neenal deretam niki ab muharib yeefer bo xamne dafa nono julit ni di xex ak ñom xam julit ni dañu nekk ci hala xex ak mom buñ ko jekko won dañ koy ray koku kenn duko may ciir ya xam ci say dund la wala nga batliko graw bo faato lolu mo lay xamal ne kon bo nekke ci rew julit wala ci rew mo xam sax do nu ay julit waye nak am nañ jamm ak julit ni xeku ñu ben xex bo xamne diine ak fas fas ko la nga maye say ciir ne bo faato sa organe man nañ ko jël
defal ko ñeneen ñu ko soxlo mo xam ay julit lañ wala sax doonu ay julit waye doonu rek ay muharib loola lu dagan la li moy li gëna leer moy li gëna wër ci waye borom xam xam yi ta fañ ko dello xiyas ko fay moy sañ gi do war ma faña maye meewam te meewam yi yalla mi ko defal ay cërëf nga xamne mëntu wuti cër yi fenn yalla moko defal meew momu ci biiram mënu ko wuti fenn wallahu a'lam jere jox señ Souleymane ci tontu bobu day mel tontu wala nga sax yeen ñaar laj stopul ma la ñew ci jettel bi rek mëna ginaa bimu ko defé ba nopi ndax alakhira mëna fa andal lu ko manki waaw bu fekke lu dagan la te japp nañ ne lu dagan la ndax ñu wax na dagan na wutal nañ ko tektal bu leer bo xamne mëne su ko dindi loolu du ko wañi dara ëllëg yowmal qiyam bal safan bi kay man na caa jëlee tiyaabu ju rëy mën na koo jural yiw ak njariñ lu rëy rëy ëllëg yowmal qiyam ndax ma ngay sowe beneen bakkan bu doon dund te soxla woo cër booba lool mën naa am sax bu ko amul woon faam may dama ko koy may mooy tax mu mën a continue di dund wallahu a'lam jërëjëf sëñ Souleymane ci tontu bu am solo boobu kii day laaj lan mooy barsax lan mooy barsax barzax barzax baat bi li muy tekki baatu arab la ñëw na ci alquran mooy ab baras loo xam ne day xaajale diggante ñaari mbir masalan alquran wax ne yàlla marajal baxrayn fekk ñaari géej gi wax xatt sa xorom géej gi am ndox mu neex am na ci diggante bi benn barzax benn baras boo xam ne moo leen saqale ñaari ndox yi di laalante te duñ dugante da ngay mën a taxaw fii tànk ci ndox mu neex mi lu matul mètre nga tànk fee muy ndox mu naqari kon barzax mooy li digale diggante ay mbir barzax nag xam naa kii laaj ak fiñ koy jëfandikoo fu bari mooy digale diggante adduna ak àllaaxira nit ki bu génnee àdduna jaaruwaay bi muy jaar ba yàlla taxawal bésteñ ci atte ay jaamam ñay dem aljana dem yàlla nañ ca mbokk ñay dem safaan ba dem diggante boobu moom lañu tuddee barzax ci mutasawifuna yi ak nit yàlla yi am nañ ci yeneen déggin ak yeneen leeral yoo xam ne yu gën a xóot la waaye jàpp naa ne ci aji laaj yi foofu lay laajee maanaam jaaruwaay bi nga xam ne doomu aadama dana fi jaar gannaaw ba wuyjee boromam te yowmal qiyam taxawagul ci silkul jawahir Serigne Touba radiallahu anhu mi ngi nettali foofu di wax ne nit dafa am ay jaaruwaay dafa am ay maraaxil yoo xam ne ci lay dund ba mu nekkee ci biiru yaayam ñëwagul ci àdduna loolu benn marxala la ñëw na ci àdduna fekk àdduna gën a yaatu fuuf biiru yaayam ëpp ko ay bagage fuuf nga xam la mu doon dundee ak fa mu nekkoon fa ne ko woon boo ñëwee ci àdduna yaatuwaay bu toll ni nga fiy fekk lu toll nii ngay soxloo du ko gëm nim amee mbetteel bi ñëw ci àdduna ci gën gee yaatoo gën gee bëri ay bagage ak ay bëgg mag ay man-manam lépp yokku macha allah ak alaaka ba ruuxam amoon ak yaramam foofa ni mu wuteeg bi ci àdduna buñ demee barzax mbetteel gu toll noonu lañ fiy fekkaat maanaam si dugee àdduna dem barzax ni mu fekkee woon àdduna gën koo yaatoo biirub ndayam noonu lay fekkee barzax gën a yaatoo àdduna noonu lay fekkee ay bëgg mag ay man-manam ak léppam day gën a rëy day gën a yaatu ruuxam am beneen alaaka ak yaramam bu gën a rëy gën a matle bu bii muy dund fii ci àdduna loolu mooy doon ñetteelu marxala moo tax ñii jàpp ne ku faatu ñu ne nañ ci yóbbu ci kër gu mujj ga loolu njuumte la barzax du kër gu mujj foofu jaaruwaay la dañ koy jàllaat dem ca kër gu mujj ga mooy aljana wala safara waaye bu jugee barzax it gannaaw bañ fekkee mbetteel ndax gën naa yaatu àdduna gën koo rëy bëgg yi gën a rëy buñ jugee barzax dem ëllëg yowmal qiyam kafaalika mbetteel gu ni mel gu ni raw lañ koy fekkaat fekkaat ruuxu amaat ak yaram baneen alaaka bu gën a rëy moo tax loolu dañ ciy jàng buñ lay misaal aljana di la wax ay junney kër ak ñetti junney kër nga da ngay xalaat ne loolu lu ko doomu aadama doyee waaye boo fàppalikoo xam nekkoon ci biiru gaayam fu ne ko woon ñetti kuddiy ceeb da nga ko am àdduna rek daan loolu lu ma koy doyee ndax loolu day rëy ci moom kon aljana xéwali la muy rëy rëy bu boobaa doomu aadama alaaka bi ruuxam am ak yaramam ak ay bëgg mag man-manamam mooy toll noona mooy méngoo ak loola wallahu aalam jërëjëf sëñ Souleymane ci tont bu am solo boobu kii day laaj lan la jullit war di xalaat buy julli waaw jullit bi buy julli dafa war a teewlu màggug yàlla
xamne mom ba mu taxawé né Allahu Akbar rek lola bu doon alcorane coupé na digënté mo aduna dogna digënté mo aduna légui dafa wara téwlu magul yalla and ak lolu bëssal ma bu ko neexay la gëna jappandi ci mom ndax lolu ñepp ko man ci ñepp la yom muy téwlu limi wax bi wax Allahu Akbar mu xam Allahu Akbar moy lan di téwlu maamu ni ngi jang Fatiha di téwlu Fatiha ji lan la yalla di wax ci alcorane ji muy jang saar yu ni jang lan lay wax bamuy rot nan Allahu Akbar muy tewlu manam wax joju bamuy sabbal subhana rabbiyal azim luy lolu baat yoyu muy tewlu manam bamuy sigi ci rukuy lamuy wax sami Allahu liman hamida muy tewlu manami topé ko non ba nan assalamu alaykum di tewlu lolu muy wax julli wa lolu nak mom tabarakallah ma sha Allah waye la don deug deug mbir na yit nak moy muy tewlu magu yalla subhanahu wa ta'ala am yeg yegune mi ngi tew ci kanam boromam kon fo buñu waxe tewlu ci julli fo la jëm wallahu a'lam jere jox señ souleyman ci tondu bu asolo bobu señ mata jotale laj ndax xalat yaax na julli dedet xalat ci mbiri aduna ak yu amul solo ci sharia yaqul julli waye dana wañi tiyabay julli li mbir tay mbir moy bo kamaré armal ba ngay selmal digënde yi nga xamné sa xalaat yépp ci aduna la jëm jëmul ci baraay julli gi jëmul ci dara yalla yoy ak neen la doté jëlé dara ci tiyaba motax amna kuy julli ba selmal sharia du ko wax dara dé du nako demal julli wa ndax julli na defut lu yaq julli waye julli gi du ci am dara du ta am dara ndax tewlu ci dara yoyonte bi jangal nañu ku julli ba nopi malaaka yi taxan julli ga door ko ko ci bop ne ko sa julle yi non ndax amu ci soxla kon lu baaxul du yaq julli waye musiba la yalla nañu ci yalla mudal jere def señ souleyman ci tontu bu am solo bobu ci dim day laaj nak la nit ki mëna def ba du xalaat bu ñaaw waaw di xalaat bu ñaaw xam nga xel dafa am doole te sop te gaaw leg leg mu jëmee borom foo xam ne du lu ko gënal du lu ko neex jëm ci mbir yu doy waar yu ñaaw am na ku mat a laaj loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk mi ngi ànd ak ciib ak jaaxle ci xalaatam yu yem koy jëmale waaye yonent dafa dalal xalam xamal ko ne yow lii ngay dund mooy dëgg-dëgg gëm yàlla ndax bu gëm yàlla nekkuloon ci yow yi ngay xalaat daf lay neex ak lu mu bon wala du la jaaxal du la def benn problème amma ragal gi mu lay ragal loo ngay jéem a wattandiku kem sa kàttan loolu mooy war a ne ku gëm yàlla nga loolu nag feebar la loolu waswasatu cheytaan la cheytaane mooy jëmee xalum dawaar na ci yu mel noonu léeg-léeg nit ki moo ci dimbale cheytaane ba cheytaane jekku ko di ko jëmale xalaat yooyu moo tax yooyu saa bu la dikkle rek la lay gën a gaaw ci dimbali la mooy a'udhu billahi min ashaytaani rajim di muslu cheytaane waaye di bëri looy teewlu di xalaat yàlla nag ba tàmm ko loolu dana la musal ci yeneen xalaat yi nga xam day jëm ci safaan waaye nag xalaat yooyu ñu xam ne feeg mi ngi lay dikkal di la mat noonu defoo ko ci sa jubluwaay amoo ca benn Dakar wallahu a'lam jërëjëf señ Souleyman ci tontu bu am solo boobu suñ fàll ñu ngi day laaj na moom excellent la féete ban xam-xam la saaba yi utiliser ba dajale alquran si ordre bi ñu ko xamee alquranul karim waaw alquran dañuy jàng ci taarix ne ñu ngi ko dajale ci jamono yi sayidna abou bakr ni siddiq radiallahu anhu waaye loolu mata leeral la alquran mi ngi njëkk dajee ci dënnub yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente bi wuy juwul boroomam lu dul ay julit yu bari dajale nañ alquran ci seen dënn yonente bi mu faatu booba julit yu bari mokkal nañ alquran doonte bariwuñ loolu nag du bari bu ñuy yéem waaye am na ci saxaaba yi ñu wattu woon alquran mu dajee ci seen dënn am na ñoo xam ne dañ koo bind nga xam ne bi yonentu faatu boobu alquran lépp mi ngi ci ay dënn mokkal nañ ko waaye alquran lépp bind nañ ko ci ay bindukaay denc doonte dajaloo sayidna abou bakar lam def mooy dajale ñi nga xam ne ku mel ne zayd ibn saabit gënoon na ràññee ko ci ñi man alquran boole ko ñeneen benn aj na boo xam ne ñooy xool alquran bi ñu wattu woon ci dënn yi yiñ bindoon mu tàqale ko ñu dajale lépp bindu ko mu doon benn téere nga xam dañ koy mën a yëkkati ne mushaf kaamil bàyyi
biñu dem mu xam kamil amul won ci jamono yonent biñu dajale alquran ci la lolou jëk am kon sahaba yi lañ sukkandiko ba def lola moy lañ wattu won mu xal ko ak lo xamne bindon nañ ko denc boba yonent ma yonentom bi waye and ak nak ñu and ak dogu ak deggu ba bala ñuy bind dara rek dañuy am yaqeen ci len li alquran la ndax diw mokal nako diw mokal nako ñom ñepp yoon lañ ko jëlé wala diw bind nako mu am ay xéer yu dëgeer loolu tax alquran ñew ci anam go xamné mutawatir la xalum dooma dama mënta nangu né amna benn xarab bu ci manki wala bu ci yok ni la ko yalla wacce won ci yoonte bi ni la ci xéetu joté non lañ koy jàngé ba tay loolu nak jagle la ndax yenen téré ya ko jitu won bokki téré ya baye ko asaman amul ci bu am loolu amul ci benen téré bo xamné dajalona ci dunduk ab yonentom wala ci gannaawam yonenteere yeb seen yonentu jitt nañ ay feegal ñu do ko commencé xalaata dajale ko bind fekk sankoro bu yagg wallahu a'lam jere jeuf señ Souleyman ci tontu bu am solo bu ki day laaj batay ban aya wala ban sar mo mu jowat ci alquran bu de sar la sar lo xamne sar wu mat la mu jowat ci alquran moy suratul nasr إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا ني بري داني واخ اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا واي لول دو دغ دو موم جوات في القرآن بيم واتي نك أماتو لوي نيوات دي اندي يينن اتي يو بير لول لامي وونه موي ماتو دينا دي waye deug deug la mujju wat ci alquran ci li gëna wër ci waxe borom xam xam fan bi moy wattaqu yawman turja'una fihi ila allah baye ba jax wallahu akbar jere jox señ Souleyman ci tontu bu am solo bob batay ki lay laaj rek ina esprit critique fan la yëm ci diine ndax amna fi place wala amuko fi lan lan esprit critique naqd waaw on naqd dal bu fekke diine dafa am ay sawabit diine dafa am ay sawabit yo xamne kenn du ko laal ni la ko yalla beugé yoonte bi jangale ko ni non lañ koy baye ba ila yumi diin yoyu kenn du ko laal kenn sañu ko naqdu ndax naqdu ko moy naqdu yalla wala yoonte bi sallallahu alayhi wasallam lolou man na gënal ci diine am yo xamne nak ay deggil la ay deggin ay mo waral ay masay yu bare yo xamne borom xam xam yi dañ ci wuté té wuti ba doon luñ nangu té lolu lu feñon la lu commencé won la ci jamono yoon sallallahu alayhi wasallam manam ay sahabaam di wuté ci mas'ala dem len barap sangam ñi dem muy len bu kenn julli takusan tay yego ñu dem ba ca yoon julli jot am ñu né bam ñi wax lolu dafa bëggoon ñu gaaw rek waye julli kenn du ko yaa julli jot dañu julli légui doora continuer ñen ñe dérëf ñun dal lu mëna xaw duñ julli tay yegu ndax lolu lañu waaw pourtant bañ demé daf leena baye ñom ñaar ñep ñe julli won alhamdulillahi rabbil alamin ñi ñew bayé ci doonte waxtu jaar ñu door julli alhamdulillahi rabbil alamin kon loolu li ñu jangal moy wuté ci ay mbir ñu bari dañ yaakar né deug julli mo alhaq la yata'adda fu wuté né rek kenn wax deug kenn gala jull dédé loolu jull ci la wuté dana am ñep nekk ci deug comme leg la wuté am sa way wuté ñep ci ñoom dala nekk ci xabaat lañ nekk kon dal bu ma bëggé délu ci teunk ci laaj bobu moy diine amna ay sawabitam yo xamne yu saxla kenn du ko laal kenn tañu ci naqdu dara ndax naqdu ko moy wedd yalla yondi ko ci sakk yalla yondi bi amna yo xamne nak ay deggine ko fi indi ak ay gis yoya naqdu ko dara nekkut ci li am solo nak moy julit bi and ak ikhlas naqdu wul ngir daanel wala ngir yaqate wala waye dafay naqdu ngir bëgg defar ngir bëgg tabax lool dal moy li am solo wallahu a'lam jërëjëf señ Souleyman ci tontu yu am solo yooyu ñu lay sant bu baax la gërëm la ñaanal baax su borom yàggale fi te wëral la te barkal xam-xam bi di siyaara baax suñu seex ja tamiron modéré su ko ñaanal moom tamit tawfiq ak taysir ñaan suñu borom yàggal ñu fi loolu te wëral ma dañuy ñëw rek ci programme soobu yi incha allah rabbi di jaar fi fan si soxoram mu nekk ab débat boo xam ne ci la tuxatal la jëm ñu koy am nag moom suñu seexoon ambàkki ibnu suñu mutala fàllilu ak suñu amel jatara modérateur bi nag suñu mutala léeg-léeg doon dañuy sant bu baax ñi nga xam ne seen yi nga xam ne yoonu jaaral waxtaan fii ci Daaray Kamil ci Touba Vision